yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Ok, a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rajawna ila narfal li jannatil kawsara sharifun karimun inda Touba wa kawsara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen ziar ñun waa culturel waa Bergamo ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, di bisu ñaan, di bisu sant, waaye nag di bisu faatu bi njàmbaari islam di maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu amoon ngeen indil leen ci njàngale ci téere bu tedd boobee fi Jazbul Murid ci ndigalu Sëñ Saliou Ndiaye. Ndax ni ngeen ko xamee moom dafa ñëw ci àdduna ngir jaamu yàlla te sunu borom bëggee ñu jaamu ko te bañ koo boole ak dara. Xam ngeen ni Cheikh Ibrahima Fall moom yëmul ci loolee rek waaye da doon yaatal ak tasaare di sunu borom bëgg ci jaamam. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall di wax ci Jazbul Murid, maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def yonent yi ak wàllu yi ñuy magasin yërmande yi sunu borom def leen ñuy seetale yërmande yi sunu borom ci jaamam. donc mu def borom xam-xam yi nag ñuy doon yonent yi. Ginnaaw loolu Cheikh Ibrahima Fall neen mu ngi ñuy digal ñu jaamu yàlla nag ni muñ ko sante ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne bu leen jaamu ku dul yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag nee na mi ñuy dénk ñi ragal yàlla mi aji màgg. waaye nag ngir mën a ragal yàlla faaw ngay fàttaliku ne moo ñu sos te moo ñuy delloo ginnaaw bu ñu sosee. maanaam sunu borom ni mu ñu sosee doomu aadama jaarale ko ci biiru yaayam génne ko màggal ko dundal ko jox koy bët tànk loxo ak cër yëpp waaye nag day dem ba yàlla rof ko tële ba mënatul dara mu faat ko delloo ko fa moom. Cheikh Ibrahima Fall nee na de la xalaat ak fàttali lii ndax lii nag mooy mujj doomu aadama. loolu nee na doomu aadama yi de amul kenn ku àndal sunu borom ci li muy sosee doomu aadama kenn rek fekk ku ca kenn mënu ca dara kenn xamul ca dara sax nag. mu ne cey bu ñu xamoon dara ci suñu ñun benn mbir wala ñu xam dara ci suñu mujj mbir ci àllaaxira. kon nag nee na nañu seetal ci aaday suuf si nga xam ne ci la suñu bopp di rot te muy mujj doon suñu tëddukaay. te su boobaa de wëlbatiku sax duñ ko mën tifli sax duñ ko mën te sax boo fàttalikoo bi ngay ndaw dara mënoo ko waaye soo demee bay mag tamit noonu rek ngay tëlee. kon nag ragal leen biir suñu borom te gën a ragal bu dul moom ndax mooy soppi mooy wëlbati lu ko neex te na ko neex lay amee. amul kenn kuy wax te nga def lii wala ku koy tere def dara amul sax kuy xëccoo moom mbaa kuy jañanteel moom ci li mu bëgg a def. ku xalaat lii de di nga ragal saa borom te sax sunu borom wax na ne binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu la. moo tax saa maam Cheikh Ibrahima Fall ne ay yéey jinne ak nit jaamu leen yàlla topp leen yàlla te ngeen ragal ko ndax ku ko topp yàlla ak yonenteem di nga texe. kon nag ñu daal di jox kàddu bi soxna maam Fatou Ndiaye. macha allah sëñ Khadim Guèye. kon dañuy jox kàddu gi maam Fatou mu tënk ko rek ci kàddu yu gaaw ci italien incha allah bisimilah soxna Fatou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cari fratelli, oggi abbiamo l'onore di parlarvi di una figura straordinaria, di un esempio di fede e dedizione che ha profondamente influenzato la nostra comunità. Maam Cheikh Ibrahima Fall, la sua vita, le sue azioni e i suoi insegnamenti rappresentano una guida fondamentale per tutti noi nella nostra pratica dell'Islam. Maam Cheikh Ibra non è stato solo un discepolo devoto di Sheikh Ahmadou Bamba, ma anche un uomo che ha vissuto l'Islam in ogni suo aspetto, trasformando la fede in un impegno quotidiano che ha toccato ogni ambito della sua esistenza. La sua vita è stato un esempio di disciplina, sacrificio e impegno nel servire Allah e nell'insegnare agli altri la vera essenza dell'Islam. In questo discorso esploreremo i suoi insegnamenti fondamentali tratti principalmente dal suo celebre libro Jazbul Murid e come questi possono ispirarci a vivere una vita più devota e consapevole. Nel suo libro Jazbul Murid, Sheikh Ibrahima Fall ci ha lasciato parole che continuano a risuonare con forza e profondità.
ci dice: rendo grazie ad Allah, colui che ha fatto dei profeti e dei santi i depositari della sua misericordia e ha voluto che essi distribuissero la sua misericordia ai suoi servitori. Inoltre ha reso i sapienti gli eredi dei profeti. Queste parole ci ricordano che la conoscenza e la guida spirituale sono veri doni di Dio. I profeti e i santi non sono semplici uomini, ma luci che illuminano il cammino dei credenti. Imam Sheikh Ibrahim Afal incarnava pienamente questo principio. Non era solo un discepolo, ma un esempio vivente di dedizione assoluta. Egli ci ammoniva inoltre con grande saggezza. Scrive in Jazbul Murid: vi raccomando di adorare Dio come Egli stesso ci ha comandato. L'adorazione non deve essere un semplice rituale, ma un atto sincero e consapevole. Ogni preghiera, ogni sacrificio, ogni gesto deve essere un riflesso della volontà divina. Non si tratta solo di rispettare i precetti, ma di vivere l'Islam con il cuore e con le azioni, cercando sempre di compiacere Dio in ogni momento. Nel Corano si cita: non adorate nessuno all'infuori di Allah. Imam Sheikh Ibrahim Afal ci ha mostrato con la sua vita esemplare cosa significa consacrarsi interamente a Dio, senza cercare né ricompense materiali né onori terreni, ma vivendo per Lui con cuore puro e incondizionato. Un altro insegnamento fondamentale di Sheikh Ibrahim Afal in Jazbul Murid è il concetto di taqwa, il timore reverenziale di Dio. Ci dice sempre nel suo libro: vi esorto ad avere il timore di Allah, l'Onnipotente. Temere Dio non significa solo avere paura della sua punizione, ma vivere con la consapevolezza costante della sua presenza in ogni istante della nostra vita. Imam Sheikh Ibrahim Afal ci ricorda anche che siamo solo viaggiatori su questa terra e che il nostro tempo qui è limitato, dicendoci nel libro: pensate al vostro ultimo giorno su questa terra. Quando esso giungerà non potrete più muovervi, né voltarvi, né fare nulla, nemmeno sputare. Queste parole sono un potente monito. Non dobbiamo sprecare il nostro tempo, investiamo delle buone opere, nelle azioni che piacciono a Dio, perché quando lasceremo questo mondo solo esse rimarranno testimoniare che siamo stati. Un concetto rivoluzionario nei suoi insegnamenti è che il lavoro stesso è un atto di adorazione. Imam Sheikh Ibrahim Afal ha dimostrato con la sua vita che ogni fatica compiuta con sincerità è un atto di devozione a Dio. Non basta pregare e recitare il Corano, dobbiamo essere attivi nella comunità, servire gli altri, lavorare con onestà, impegno e con la consapevolezza che ogni nostro sforzo è un atto di adorazione. Essere veri credenti, secondo Imam Sheikh Ibra, non significa limitarsi a compiere atti di devozione come la preghiera, ma piuttosto vivere l'Islam in ogni momento della nostra vita. Egli ci insegna che ogni nostra azione quotidiana deve essere compiuta con l'intento di soddisfare Allah e di continuare dal benessere della comunità. L'Islam è un cammino di impegno costante che trasforma ogni gesto in un atto di servizio divino. Imam Sheikh Ibrahim Afal ci ha insegnato che la fede non è solo un insieme di parole da pronunciare, ma una vera e propria missione di vita. Dobbiamo seguire il suo esempio, adorando Allah con sincerità e purezza, temendo il suo giudizio e mettendo la nostra energia al servizio della giustizia e della verità. Come egli stesso diceva in Jazbul Murid: o voi jinn e uomini, adorate Dio, obbeditegli e abbiate timore di Lui, poiché chiunque segua Allah subhanahu wa ta'ala e il suo profeta sallallahu alaihi wa sallam troverà la vera felicità e sarà tra i beati. Assalamu alaikum wa rahmatullah. waaw jërëjëf kon ñoo nekkoon sëñ Mbacke Gueye ak soxna Maam Fatou Ndiaye jógee Touba Bergamo. wax ji ñu doon wax nag ñu ngi ko jukkee ci Jazbul Murid mooy téere Maam Cheikh Ibrahim Fall bu mag boobee du seeni waxi bopp waaye wax la joo xam ne nii Maam Cheikh Ibrahim Fall moo ko bindu ñoom jukki ko jële ko foofee làkk ko ci ñaari làkk yooyu. kon dañuy dem ci waa Touba Pescara dañuy njëkk a jox kon soxna Bintu su paree jox soxna Thian incha allah ñoom it noonu kenn ci wolof kenn ci italien incha allah. kon soxna bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba ñu leen nuyoo di leen ziar. waxtaan bi ñu bëgg a waxtaanee tey ñu ngi bëgg a waxtaanee wolofal bi nga xamante ne sëñ Modou Moussa Ka indi na ko ci diggante sëñ bi ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. mi ngi ci wax ne àddina ndax day bëgg a jeex, am gaa yu baax yeey bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex, moo gaa yi xam naka pexem.
ka xamle woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya moo buñ demee ba surga ya ku leen di wax nag luy pexe ka woote woon ca àdduna ba ñépp wuy si fàdduna nañ jéema dund àdduna te jéema wuy ji mooy pexe Cheikh Bamba dem ci Wamsachi Cheikh Ibra dem ci Tamsachi moo ñi fi des ku ñuy dese yéeni murit naka pexe ab seet du dem ba doom dikkeem Cheikh Ibra falay doom dikkeem moo rawi mbokk rawi doom topp mi waaj leen mooy pexe ab seet moroom yaay topp ma sëriñ murit yaay topp ma jéem leen a wali seen poma te ba pom yi ngeen di fexe Cheikh Ibra gëm nga làndina moo tax mu dëddu àddina fekki na Bàmba sotti na wàcc na aljanaay texe mas nay xibaar ab jébbaloom ba wax ne yàlla mii ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw paxe murit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex-texi mu daldi dem Tayba Ndakaar ngir dégg Bàmba di fa xaar seet na sëriñ Tayba Ndakaar cim njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tusubaar sëriñ Matar Touré fa jaar leeram nga wan ko luy pexe Matar Touré nga yori joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ bi yónni ko buur Cheikh Ibra topp cay fexe mu gis fa Seex Adama Gueye sànni mbiram daldi ca ngoy mu wan ko Bàmba mbër mu rëy sëriñ ba naa ko foofu xe mu wax ko tegtal yaa fa moom sëriñ Bàmba wan ko la fa moom mu xam ne gis na ka ko moom mu daldi fab mbiram joxe ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibeer la mbir ma wóor Cheikh Ibra yaare yi pexe mu sóobu far ba jiitu leen Cheikh Bàmba ne kii ëpp na leen leeram gu réy gi wër na leen fu mu tollu xol baay nux nuxi wax na ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lem mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe jaaraama Cheikh Ibrahima Fall làmp bi Cheikhi Bàmba taal leeral nga réew mi yaakamal yàlla na nga dooley bérëxi ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na daara ja di suur moo njëkk a yalwaani di woor ñu di ko ree di tex-texi yendoo liggéey fanaane root gaayay nelaw ba ne xureet ba luy ganaar ne kurkureet moo ko xewal daawul doxi moo fa xewal nuyoo di raam moo nu teree wuyooti naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muritu di fexe fekkoon na daara ja di riir moo dindi àllarbaak di béer lu Bàmba wax mu daldi buur lu mas am daldi joxe moo fa xewal soli sagar moo fa xewal sëkkal karaw moo fa xewal saxoo si kër daaw fa bay di ruxruxi ba mu demee Mbàkke Bawol daf ne na waa kër ga bawal nay sokk tey rooti diwal booleek liggéey di ko joxe lu Bàmba wax mu daldi naaw foreem ju réy ja sant saaw naa ko dangay dellu gannaaw jàngil muritu du pexe mboolem murit yaa di ko soow mu mel ne dof bu mata yeew ba mujj far ñépp ne siiw meloom ya far di ko doxe mu jiitu far amul moroom far gëni bokk gëni doom jaaraama jaaraama xaddiim wàcc nga wàccaaleeg texe yow Musa la njuróog ndigal naka nga jug te nga ndugal ku aw sa moor duñ ko mbugal garmi yi yaa tax ñuy texe
yaa njëkk a jébbe la sa xol fekkoon nga gaañee xor-xoral ña lay setal ña lay nëxal yaa wane ngir mi ñuy doxee yaa xam sëriñ bi yaa xarañ daawoo warante kub sëriñ bàjjo bi yaa bari njëriñ waane yàgg ngaa naxe am ngay ngërëm ba am dërëm fab ngay dërëm jëndee ngërëm loo mësa am tàbbal këram ay junni daal nga daa joxe nga àddiyee ngiléem yu safi nguur du safi koom soldat sa yaa joxe sa doom Faadilu Faal am nag texe sa ndaw da daa dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yu rong di war ca gaal ya yori boŋ doo denc lëf ba muy maxe yaa tax nga mel ni ak saxaar ku nar a dem dana fa jaar kuy ñaani paas na seeti gaar bum nag ba naa na ko pexe ndëgam danga xebbet sa paas waaye wata yaa nga fa gaaraas seetal ma wax ci te xiyaas ndëgam danga am looy joxe baayaay saxaar doomay wata kuy xamle yàlla du fi të ku ci àndaar góob cay mata jiyal ci bi bëx bëxi Cheikh Bamba taawloo Moustapha Cheikh Ibra taaw baay Moustapha diggante Marwata ak Safa kuy aji war na faa doxi Cheikh Bamba am nam faadilu Cheikh Ibra am nam faadilu ku xam na faale faadilu kon ak mujjam du toroxi Cheikh Bamba bégle nam Bachir Cheikh Ibra bégle am Basir mbég moo ci dem lekk ba suur jegeel ma kay togg yu joxe Cheikh Bamba am nam Abdoulaye Cheikh Ibra am Abdoulaye Abdou mu nekk mën na waay bul weddi ceebu kaay texe yàlla nañu aw seeni tànki baay ba mujj dooni seeni baay ba mujj boole seeni gaay amina ndax ñépp texe Cheikh Ibra dem na wàcc na lum mësa aajoo faju na ba xëy na cib àjjana nan farlu tey andi pexe kenn mësa ji sasam wu booy du daw ku koy musloo ko njuy moo jara woy te jara jooy moo àddinaa mën a naxe déglul ma lim fi ay ndamam ba gaay doole xam mbiram ba xol yi bég ba dellu gëm léegi ragal yi yox yoxi jaaraama ndey Seynabu Njaay la soxna jaara yor di jaay yaa ko mosol waa njare njaay saw ñaan rot na yaa texe diggante njukkeek ñamatil dañ daa dajee naani butéel yaa tax ñu jébbalu coteel faal njaga yaare yi pexe mbula ki saga ki sugeer dañ daa falew ki fali fuur yaa tax ba dina di fa leer toxal nga pon bañ daa doxe doomi damel ya fa newoon yaa dama mbir mañu newoon tey ñépp a ngi fi nun kenn amatul lu muy fexe yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor yaa tax ba xol ba dootul fuur yaa tax mu sànni yetu nguur fab yetu ngëm di laaj pexe te xam ne mës naa yor junjung fu mu jëm géwal yena kundung muy xas di bàkku ci ngorong tey mu yem ak ñun ay pexe yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi bunt di fa xaar woyof lu bay lekk Dakar ngir sopp Bamba miy joxe te xam na moo doon doomi buur lu mu mës a wax ñu daldi buur la dalee mbaakol ba Kajoor moo amee woon seeni pexe yaa tax ba sonna may na faal ak ngañ siree ki laal la faal gën doomi soxna yi fi taal diina juréy ju ñuy doxee te xam na seeni baaye moom fedar ba taalagu tak kanoom koo mës a gis ay jamonoom xolam ba daaw yox yoxi yaa tax ba Abdoulaye ñëxib lambi ndigal far na ko ëpp la gaaya giiroo moo ko xab tabax na ay kër di joxe te mës naa dox fii moom tey ji mu mët sëkk boroom nga denc doomam dib goroom lii doo ñu xar baax duy pexe Cheikh Ibra Fall amul moroom sàkk na mbër yu roy ci moom leeral na penkoom ak soro ak soom luy yàq dootul ñux ñuxi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم maa ngi leen di nuyu ku si nekk ak turam ak santam seen mbokku taalibe moo fas yéen ànd ak yéen si téere Maam Cheikh Ibrahima Fall muy Jazbul Murid Maam Cheikh wax ni bismillahi rahmani rahim faslul fi birri walidayni lii bunt la si baaxee sa ñaari waajur wa ma wajaba ak yasawar baynal walidayni wa waladihi si diggante doom ak ñaari waajur wa amma birul walidayni naka njekk si sa ñaari waajur Maam Cheikh Ibra nee na wajibun lu war la farata la bil kitaabi wa sunna
ndax alxuraan moo ko wax sunna dëggal ko wala ijmaa yi boroom xam-xam yi foore yi yépp ànd nañ ci loolu ni lu war la wa huwa te moom daal njëkk ji may wax an tu'ashirahuma bil maxruuf nga ànd ak ñoom ca na mu gën rafetee ci ak mbaax wala tu'ashirahuma fil muharrami waaye bul ànd ak ñoom ci lu xaraam walal makruuhi déedéeti lu ñëpp sib sa ñaari waajur warhamhuma yërëm leen wadu lahuma bil xarib te nga ñaanal leen ci yiw ñaanal leen jàmm in kaana muslimayni mam cheikh nee na segam ñi ay jullit lañu na nga leen di ñaanal di leen toppatoo guddi ak bëccëg wa akrihuma ak di leen teral mastataata sa kemtalay kàttan di leen teral wa qul lahuma misna abdin jaamu leen sax li anna allaha taala amara bi lixtiraami lahuma yàlla digle na nga war ma jëm ci ñoom ñaar wa rahmatin te nga ànd ak yërmande wa qul lahuma asdaqul xaailin yàlla wax na te moom moo gën dëggu ci may kuy wax janna waala màgg na te kawe moom yàlla am na lu ma waxoon waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiira alquran waxoon na ni suñu boroom nanga ma yërëm samay waajur nanga ma yërëmee woon ba ma nekkee gone kon waajur bu nekk doomi su màggee noonu lañ leen war a jàppee wali xawlihi wa xadee rabbuka an la taxbudu illa iyaahu mam cheikh nee na wax yàlla jooju soo ko doon leeral ci bopp doomu aadama fa ab déggaanam yam amara day digle an la taxbudu ngeen bañ a jaamu illa iyaahu lu dul yàlla bu leen jaamu ku dul yàlla wa bil walidayni seen ñaari waajur ixsaanan rafetal leen imma yablu handa ilakal kibra axdahuma aw kilahuma fala taxul lahuma ufin nee na loolu alxuraan digle woon rekk lay bamtu mooy maanaam kenn su ñoom ñaar àggee ci ak mag wala ñoom ñaar ñépp ñu faatu su boobaa fala taxul lahuma bu leen saaga wala tanharhuma bu leen gëdd waxul lahuma xawla karima na ngay wax ak ñoom njekk ak teraanga wax ju dal wa asin ilayhihuma fi kulli hin waxtu bu nekk nga di leen nemmeeku di leen seet waaw léeg-léeg boo leen gëjee gisee wala dëkkoo leen nga woo leen téléphone weekend bu jot nga xëy dem di leen nemmeeku di leen seet nga di leen woo su fekkee liggéey bi dalaa tënk su fekkee yak ñoom yéen a dëkk ci kër gi waxtu bu nekk demal seet bàyyi loo soxla woon ba amoo loo yónnee wa fi kulli mawdahim ak barab bu mënti doon mam cheikh nee na wala tukrihuma lu mat a dégg mi ngi nii bu teral say ñaari waajur baynan naasi ci bëtu nit ñi di warmaal di leen teral di leen sukkal di leen raamel wa tarkahuma fii xalaahim te boo wéetee ak ñoom loolu doo ko wane bu nit ñi teewee nga warmaal say waajur nee na loolu ku koy def jëfi naq rekk ngay def li annaka tarisahuma ëllëg yaa leen di donn in kaana hayyan liy dund nga bu la yàlla mayee dund yaa leen di donn baxdahuma ginnaaw seen rabbaka li xubbil xidmati moom dañ la war a bëggloo ab liggéey wal xidmati lillahi taala te liggéey ku ko mën def yàlla dong moo tax nga di ko jëfe wa ma ahdahuma lillahi sa ñaari waajur ku leen liggéeyal ngir yàlla ku leen warmaan ngir yàlla mam cheikh nee na fa xat axsana kooku de rafetal na kon Baay Faal ñoom it bu ñu xëy rekk mere seen waajur yi gedd leen dem man daal ci sëriñ bi laa nekk yéen daal xamagoo leen yàlla dangeen tardé yéen tamit Baay Faal mam cheikh ndigal lu muy digle rekk nee na ku sa ay waajur mere maasaaleel ak ñoom ba am dëgg kon mam cheikh moo ko njëkk digle nee na waajur yi ñoom tamit teral leen rekk ngir yàlla baxdin huma lillaahi képp ku leen liggéeyal lillaahi fa xat axsana rafetal nga wa man ahdahuma li xay képp koo xam ne yaa ngi def li xayrillaahi te yàlla taxul nga jépp leen fa xat kanada nee na dangay alku te kon waajur yi dañ leen di bàyyi xel
kon loolu nekk ñëpp bàyyi xel xaala huwa taala li anna al insana li rabbihi lakanuud mam Cheikh Ibra nee na boobu doomu aadama ku ñàkk kóllëre la innahu ala zalika la shahid alquran nee na ku ñàkk kóllëre boobu nee na da koy féddale waxtu bu nekk da koy wane wa innahu li xubbil xayri la shahid ba noppi bëgg lu baax kon fii mam Cheikh Ibrahima Fall dafay digle doom dafay jàngale diggante waajur ak ay njabootam ni njabootam war a doxalee ak waajuram comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee si xadis bi ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtin walidayni ngërëmal yàlla mi ngi si ngërëm ñaari waajur waaye tamit merum yàlla mi ngi si merum ñaari waajur asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Bismillah, nella parola Soxna Ndeye di Daïra Ya Rahmanu Ya Rahimu Touba Pescara. Vi porto il discorso di Jazbul Murid di Mam Cheikh Ibrahima Fall. L'insegnamento di Mam Cheikh Ibrahima Fall sulla bontà verso i genitori. Mam Cheikh Ibrahima Fall disse: la gentilezza e la bontà nei confronti di genitori e parenti è un obbligo menzionato nel Corano, così come è raccomandato nel Sunna e nelle umilità tra i giuristi islamici. Certamente Mam Cheikh Ibrahima Fall ci dice nel suo sacro libro Jazbul Murid che non ci andremo seguiti nel peccato, ma devi essere gentile con loro, fare preghiere per loro se sono musulmani, trattarli con premura ed essere loro dovuto come uno schiavo, perché Dio consiglia di rispettarli e di credere alla loro grazia e alla loro fede. Come raccomandato in questo verso, e disse: «Oh Signore, aiutali con la tua clemenza, perché loro mi hanno cresciuto fin da bambino». E di: «Il tuo Signore ha così deciso che voi non arrodiate altro che Lui e che trattiate i vostri due genitori, padre e madre, con gentilezza. Se uno di loro o entrambi raggiungono la vecchiaia con te, non ritenerli inadeguati, non rispondere con brutalità e usa con loro un linguaggio generoso. Sii costantemente benevoli con loro, in qualsiasi luogo, in presenza o in assenza di testimoni, e non li abbandonare, perché tu sei il loro erede, ed essi hanno coltivato in te l'amore e la dedizione, soprattutto la dedizione verso Dio. Sappi anche colui che mette i suoi genitori al servizio di Dio ha di certo svolto una buona azione, e colui che invece li mette al servizio di un altro che non sia Dio ha fatto un'ingratitudine. L'ingratitudine dell'uomo paragonata a quello di Dio, in realtà l'uomo è ingiusto, ingrato verso il suo Signore, pertanto egli è testimone di questo, e per l'amore delle ricchezze che certamente finiranno nel fuoco ardente. Così ci sono genitori che non spingono i loro figli ad impegnarsi nella via di Dio, genitori che si lamentano quando i loro figli cercano l'approvazione di Dio e che gioiscono quando cercano di ottenere dei beni terreni. Non rispiangere con i loro figli, sia lontano da Dio, colui che merita più di chiunque altro e che ci si dedica a Lui soltanto perché il Signore nei servizi delle loro azioni. Non sta forse scritto sul libro sacro: Dio ha creato voi e le vostre azioni, e se avesse voluto avrebbe ucciso te e i tuoi genitori. Perché? Perché a Lui tutto è possibile. Come avrebbe potuto uccidere solo te o uccidere solo i tuoi genitori? È solo Dio che garantisce la fortuna, come annuncia in questo versetto. Non c'è creatura di cui Dio non garantisce le sue provviste. Egli conosce il suo luogo dove si stabilisce con esseri umani e il suo luogo depositario. Tutto questo è scritto in un libro chiaro. Queste parole prevengono nella guida distinta. Il Murid, il sincero Murid, che ha superato la sua generazione, vale a dire il nome del maestro Mam Cheikh Ibrahima Fall. Tra le sue parole disse: «Oh Dio, che ci assisti, imploriamo il tuo soccorso e il tuo aiuto.
perché non c'è altra forza o altro potere che in te, Altissimo e Onnipotente. Gloria a Dio, che ha fatto dei Suoi profeti e dei Suoi eletti i custodi della Sua grazia, i quali si incaricano di allargare la stessa grazia dei servitori. Gloria a Dio, che ha fatto dei sapienti i degni eredi dei profeti. Quanto a voi, servi di Dio, vi consiglio il culto di Dio e come Egli ve l'ha prescritto, vale a dire di non adorare altro che non Lui, come io vi ho raccomandato di temerlo e di lodarlo, Lui che è l'iniziatore della vita e il solo in grado di restituirvi la vita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Grazie. Allora facciamo velocemente un breve riassunto di quello che hanno detto i ragazzi e le ragazze, perché allora Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul era davvero un sapiente per eccellenza e serviva qualcuno come Imam Sharaf Fall che dimostri davvero chi era, perché Sheikh Ahmadou Bamba era talmente saggio che non poteva dire per se stesso chi era e serviva uno come Imam Sharaf Fall dimostrare chi era davvero. E questi ragazzi sono venuti. Veloce. Allora, devi sentire Calvolo. Dicevo, allora, sono venuti i ragazzi sulla storicità di questa giornata, perché hanno ripercorso praticamente il giorno dell'incontro tra Sheikh Ahmadou Bamba e Imam Sharaf Fall. E siamo venuti qua oggi per commemorare quella giornata lì. Non è bastato soltanto quella giornata lì, ma dopo l'incontro Imam Sharaf Fall ha mostrato davvero come rapportarsi, come comportarsi con Serigne Touba. E per quello ha avuto dunque dicevo, per questo motivo ha avuto questo grandissimo risultato. Finisco dicendo una cosa breve. Queste ragazze e ragazzi, la maggior parte, sono nati e cresciuti in Italia. Sono riusciti a fare questo grande lavoro perché vanno nei daira, vanno per Serigne Touba, vanno a dare Touba Zingonia. Se posso consigliare a tutti i genitori, la cultura non si può abbandonare, l'identità non si può abbandonare. Portate i vostri figli nei daira, nei Serigne Touba, nei dara, perché non è un risultato scontatissimo questo, perché hanno fatto un ottimo lavoro. Tornare praticamente sulla storicità, tornare sul rapporto tra genitori e figli soprattutto, perché oggi stiamo vivendo davvero un grandissimo problema, quello del comportamento, quello del rapporto tra i genitori e i figli. Praticamente tutti i genitori che sono qua hanno avuto o avranno dei problemi con i loro figli, perché non hanno ricevuto la giusta educazione, non hanno ricevuto il giusto comportamento, non hanno ricevuto il giusto insegnamento che noi sappiamo, che noi conosciamo. Dunque facciamo un favore a questi ragazzi. Sono nati qua, sono cresciuti qua, sono effettivamente dei cittadini italiani, ma sono anche effettivamente dei cittadini senegalesi. Hanno dei radici senegalesi, avranno dei radici occidentali e non possiamo negare nessuno delle due. Serve dare una mano a questi ragazzi, serve venire incontro a questi ragazzi, serve costruire un futuro, un domani per questi ragazzi, perché il futuro, il domani è oggi e questi ragazzi rappresenteranno il nostro futuro, rappresenteranno il nostro domani. Grazie mille. yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.